di leen ziare seetaan ngeen démb général bu Malick ak Bour Sine ñu bëri ci arène nationale combat bu méttee ngeen gis général xëy taf ay bëtam bànd ay loxoom loolu moo lay wan nag démb dafa mel ne daj na dëgg digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Bour Sine mu am ndam ci kawam par avertissement nga xëy suba fii Malick seet si ko dañ lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp ñu waxtaane sa combat démb bi ak li nekk sa kanam. Lamine ñu ngi lay fay ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yeneen bi di gërëm suñu ñaari waajur di nuyu waa Malika yëmbal benn barak buun Kër Massar àll ba ñaax montagne Mbëbës di nuyu waa ñàgg ñàkkorop daaru cibut Tivaouane Pël xam nga di nuyu Lac Rose bi di nuyu waa Jaxaay 1 Jaxaay 2 di nuyu Kër Massar waa Cité Péritance di nuyu tamit waa Almadi 2 mafia bi fi ma fekk nii xam nga di nuyu suma gaay yëpp képp kuy jàppale général maa ngi lay nuyu rawatina sama gaay may àndal sama gaay moom dama naa leen mention spéciale quoi vraiment ndax ba combat bi taxawee ba léegi gis naa ni noppaloo ko ñu benn yoon chaque jour xam nga ñu ngi ci làmb ji di ci dox di ci jàpp ci biir ak biti maa ngi leen di sant bu baax ak sama booy koñ bi fii booy yëpp maa ngi leen di bëggee di leen jox seen wàccuwaay. loolu am na solo Zé dañ la fi ñëw fekk la nga bànn say loxo taf sa R4 lu xew. waaw boo teeloon a ñëw amaana sax mooy loolu hôpital nga may fekk quoi damaa xëy sama loxo bi xam nga ci biir combat première accrochage bi ñu am maag sa waay sama baaraam bi dafa déboîté man dama yaakaaroon dafa damm sax ndax daa wengoon ba dem benn côté. mais xam naa ne loolu bu ko médecin yi gisoon sama làmb mën na cee yàqu. léegi ci laa ko maîtriser dem di bëri dem ba mënatumaa jàpp ngeen saa ma songee sax pour ma jàpp problème la ma ñëw après sama entraîneur moo ma dellool baaraam ba mu gisee baaraam ndax dama ñëw mu naa ma lan moo tax bëri woo ma ne ko non sama baaraam bi moo damm quoi mu xool ne gis baaraam bi demee côté mu forcé ko mu ñëw mais loxo bi mënatul jàpp quoi. ci laa ko maintien téye ko te xam ne loolu bu ko médecin yi gisoon sama làmb mën naa yàqu. ma maîtriser ko waaw. nga maîtriser ko xëy dem hôpital ñun la damul. waaw dañoo def rajo xool affaire bi ne ma noonu dafa déboîté quoi. damul léegi dañ koy fixé bindal may ordonnance affaire yooyu. mais fee moom dam ay coup la. waaw fii mooy loolu coup la mais. ay coup la moom mbégte la waaw. Bour Sine. waaw mais mbégte la. ndax jàmbaar balaa ñu koo xam sa deret génn. te lii dama ko doon rêvé quoi damaa bëri ba toll fii mbër musuma yóbbu ardo. c'est la première fois ma dem ardo. te séntu woon nga ko ci combat te séntu woon naa ko xaaroon naa ko man moom dama ko waxoon lu munti ñaax damay suuf tànk yi ndax man sama àdduna yàlla dogal na ku ma mës a bëreel ñu ne kii day mbot tànk bi ngay teg ba arbitre ne prib fa laa jëm buñ ne da ngaa mën a bëree ba arbitre ne prib damay bëre ak yow buñ ne da ngaa mën a xeex ba arbitre ne prib damay xeex ak yow te damaa dogu woon waat te yaakaar naa li nit war a gën a mën a bàyyi ñaawlu li nit war a gën a mën a ñaawlu mooy waxi góor ba pare teggi ko. mais est-ce que loolu mbër war na koo def. waaw mais nag su ma waatul. lu ma wax mën naa cee génn mais bu ma xasee wax ba waat moom damay ndax man du ma foowee yàlla wala waat ji may waat comprendre nga ndax waat du caaxaan am na mag ñoo xam sax dañuy tere waat kon man su ma xasee ba dogu ba waat ak lu mënti xew la ma waat dama ciy dëggal sama bopp. waaw ba may gis leneen. loolu moo war a arbitre da nga dox ci kawam. ma dox ci kawam waaw te may naa ko sax temps def naa lu ma mës a def ci làmb may naa ko même bu dee sax 10 secondes wala 30 secondes léew toog moom ma xam ne kii parewul tey pour jël benn décision ma ñëw jël def li ma war a def. waaw. ngay xeex ak moom mais dañu gis sa xeex yëpp benn loxo ngay xeexee. muy loxo gauche. premièrement bi bañ xeexee dañoo dóorante gauche droite mais ci biir loolu la sama baaraam bi première dara biñ dara la sama baaraam yàqu mujj gi damay fermer sama garde rek nangootuma dóor loxo boobu. ndax moment boobu gaañu naa. jàpp sax mënul ma ko cee def. mais gis nañ jàppante am na. non jàppante amul benn yoon ci fin bi la jàpp. wala ay roofoo la ay cat roofoo la daw rosu. boo gisee dama koy daw song sax bu rasoo tuuti ma xaw a def rotation wala ma xaw a rëpp jugaat continuer bëre bi te xam naa ne bu ma ko jàppoon jàpp bu wóor làmb ji jeex na bu yàgg. ñu bëri yow bëri dañ doon xaar ci yow démb. lan moo tax nga ñëw compliqué l'affaire bu kon. waaw du question de compliqué sax fi làmb ji toloon la ndax man mbër mi xam naa ne dafa ñëw te dañ koo yab te budul dara champion la ndax ay naanaan la fi daam te tey dafa am ci lu ma jugee man mënumaa ñëw am ci lu ma jugee ñëpp yab ma samay entraîneur conseiller ma. am luñ def ci suma bopp ma ñëw di asaaloo sama làmb donte bërekat laa mais ki ngay bëreel bu nangul taxaw bëreeg yow da nga koy fekk ci li mu woote rek ndax amaana mënoon naa compliquer le combat bu arrière mënoon naa taxaw naan ko kaay ci digg géew bi wala ma koy xaar mais deful loolu saa yi ma doxee ci kaw mu arrière daw génn saako yi kon mënuma ci dara quoi ndax nanguloon bëre quoi nanguloon bëre waaw kon démb daal li tax combat bi ak foofu ci moom la nanguloon bëre te xeex bi lañ ko favoriser woon ma tourné fekk ko ci xeex bi chaque jour nga gis fi làmb arbitre ne prip nga bëgg bëre bi te du la ko may te boobaa day métti ndax bëre ñaara koy def te dootuma jël ñëw ci làmb di song yu baaxul wala may def ay risque di jàlla tere ma ciy jëlee leneen quoi. bi nga seetaanaatee combat bi ndax gis nga dem nga ci ay erreur. bi ma seetaanaatee combat bi damaa xam ni bëre naa consigne rek ndax tamit tey ñu bëri dañ ma doon wax général staff bi général nangam tey ma am fu ma jógee am fu ma nekk am ci loxo yu ma nekk
su may xarit chaque jour saa bu ñu jógee entraînement guddi gi balaa ñoo tëdd dañuy waxtaan ak man yab ma. bër dootoo amatoo looy prouvé ci bëre amatoo looy prouvé ci ñeme amatoo looy prouvé ci làmb kon lenn lañ la ñaan muy teel ndax boo teeyee góor mënu la kon tey ma toll foofu noonu ak ci li ma jógee gars yi yab ma ndax dama doon dem entraînement ay xale yu ndaw di ma kar ngir yàlla général làmb ji teeyal adversaire bi may ko même bu dee 1 minute comprendre nga kon tamit liñ def sama bopp tamay mbër moo xam ne ñu bëri dañuy bàyyi seen temps di ko sonn ci man buñ ma waxee defuma day mel ni sax respecté wu ma leen quoi moo tax liñ ma wax rek laa bëree quoi waaw côté préparation démb maa ngi la ko wax ci plateau bi mais nanguwoo ci woon mais boo seetaanee seen vidéo bi am na ay nit sax yu ko commenté poids bi am nañu ci àndul ak parce que nee nañ poids bi moo tax mënoo fonctionner waaw loolu man sax jaaxal na ma quoi avant nag lamb ji maa ngi woon poids bu baax macha allah quoi mais veille combat bi ñàkkul ni récupération yi ma def ndax gars yi dañ maa teel a ne ma lamb ji comme dafa jege si faw nga récupérer te dafa am ñoo xamante ne yàllaa leen natoo noonu bu ñu récupérer rek dañuy am benn volume bi boo xoolee sax état bi ma indi open press bi ak jouru lamb te xam nga temps bi bëriwul jouru lamb ji bokkul lamb ji laa gën a indi volume kon moment bi nga xamante ne maa ngi ko toog di récupérer di concentré wu suma lamb di lire adversaire bi xëy na ci laa xaw a jëlee volume quoi ndax imagine athlète bi nga tàmmal sa bopp 3 séances dem ba lamb ji jege ngay def 2 séances jékki-jékki nga arrêté ko saa boo xëyee meñceere nga def benn séance comprendre que day feeñ quoi ok kon li gars yi wax d'accord waaw man nag ba ma seetaanaatee sax lamb ji poids bi ma gis sax gëmu ni woon poids boobu maa ngi moom waaw barki alxuraan mais nag ni ma tàmm bëree la man damaa tàmm arbitre bu ne prip damay ñëw bëree wala ma songu ñàkkul ni nag di nga yor poids boo xam ne doo ko bàyyi xel quoi looloo tax macha allah loolu am na solo démb gagné nga par avertissement waaye victoire la rek comme ni ko gars yi di waxee ndam noo ko amee baax na fan nga jëm ñi si kaw Lamine jàmbaar laa am ci kaw ndam de ba Bour Sine dalee bëre ba tey làmb musul jeexee nii wala boog lu ma yëgul la au contraire day xeex sax ba xeex bi metti nga bëreeg moom mu juum nga daan ko mais nga déminé ko ci xeex ba ñëpp ne Bour Sine xamatuñ ko woon loolu kenn musu ko koo def kon tey su ma jógee ci loolu yàlla suñu borom defal ma ndam amatuma leneen lu may prouver ci làmb te yegg naa fi gars yi yegg ëpp ñu ma mbooloo dàq ñu ma ambiance démb Malika benn barak génn lañ billaahi ñëpp a génn Lamine te am na sax ñoo xam ne gars yi dañ leen a jiitu esaat parce que yeneen bi te sax mënoon naa gën a taaru noonu donte gars yi ñëw nañ ndax am na ci boo yoo xamante ne problème moyen moo leen jàppoon te démb ku ne xam na ne ticket yi dafa seer ticket 3000 francs la doon jar ngir supporter am na boo yoo xam ne amuñu loolu mais nag sant yàlla te loolu lépp boo ko gisee amaana ñàkk a gis autorités yi rek moo tax mu demee noonu quoi mais nag yàlla baax na sant naa sama gars yi nga xamante ne ma gis autorités yi damay dem ma ñàkk leen a gis damay dem foo jëm gars yi ci kaw ñen ñoo nekk ci kaw mbëri ci kaw man sama xel ci ñoom Bombardier ak Tapha Tine laa ko teg Tapha Tine wax naa ko démb ba muy dugg si esat parce que alxuraan dama ko seen muy dugg si rek mu rëddal ko ne ko na leer Tapha du sa morom Tapha Tine laa soxla yow Bour Sine moo la kor def la li non Bour Sine daa daw man nee naa la su ma neexoon bu xàccee loxo ma daw taxaw fële est-ce que dina ma tuuse mais damaa dëggal suma bopp mais Tapha Tine nag du sa morom Tapha Tine lan la mooy ëppale moo ëpp doole Tapha Tine daf maa gën a baax carrière daf maa gën a baax palmarès Tapha Tine gis nañ débuté mbër la champion la mais man sama bët ci moom laa ko teg bu jógee ci Bombardier nga bàyyi Tapha Tine mook Bombardier ku ci daan soxla naa la da ngay bëre say morom rawatina sax Bombardier suñu grand bu baax la moom ku jox cër mbër yi la parce que yeneen ti yàlla Mohamed mais ooyu la problème Malika ak Jëmbal benn baraag ak Kër Massar ak Alba Ñaax ak Montagne Mbëbës dañoo am ci man yaakaar kon Lamine du ma fi nekk di yërëm tollu bu ma mënta am ñoom tamit nañ ma xoolal ñu leen gën a saf wala am nga fi ay morom comme ñan Tapha Tine mi ngi laaj am na rek Ndiaye Tine du ma moromam Ndiaye Tine yow xam nga ni sax du ma moromam man ñaata yoon lañ ma topp di ma forcé ci Ndiaye Tine su ma bëggoon bëre ak moom bëre naa ak moom ci bu yàgg xoolal ci li ma jógee non xoolal moment bi képp kuy takk ngemb rek buñ la waxee ak sa morom rek amaana mën nañ ne làmb la mais yow mii xam nga ni moment bi su ma tourné di bëre ak Ndiaye Tine amaana mooy loolu la Jackson mi bëre grand combat bi démb ndax bëre nga ko bëre ñooñ làmb la mais man kooku neexul deret non sa waay yow yaay taxaw fii di wax ay waxu Jackson mais neexul deret doo ko dékk micro mu mu wax ci général leer laa la wax man c'est rare nga gis sama morom bu taxaw di ma tëkku li ma lay wax nag man xam naa ko mën na ngaa toog nag say nit di la bégal nga taxaw wax mais yàlla xam na ni sama morom bu ma tëkku boo moytul balaa làmb ja sax fu mu daje dañuy xeex déet waay déggoo li ma la wax man booy xam nañ ma yow tamit xam nga leen waaw déggoo ma man tey ji sama morom du ma yeb ci làmb te sama morom musuma yeb te du ma mais dama bëgg xam ñen ñooy say morom xam nga ñi waaw déggoo li ma la wax léegi kon Modou Anta ñoom ñu ngi fi am ñu làmb waaw nga ñëw ñu bëre Modou Anta Yékini Junior suñu grand la combien d'années la toog bëriwul waaw ay jom booy jën kayre xam nga la laay bañ booy nañ bàyyi seen yëfu di woy sama papa wala sama lii ñoo may jàppale ay du leen fi xaar ñun bu ñu bëriwul arène dañuy dem compétir
nañ bàyyi seen yooyu ciblé benn adversaire di ko xaar say mbokk di ko waaj dem ba nappaaje ko ñu soog la koo jox nga soog a ñëw nañ bàyyi yooyu ñoom jën kay na bàyyi bëgg na Moussa Ndoye parewul pour bëre moom na wàcc jël booy moom ba tey mu ngi fi mu nekk buuseegul mètre ay match nul la fi dajale ay match nul la fi dajale ba mu jógee ci Modou Anta match nul la fi dajale toog na ñaata at bëriwul Modou Anta la mujjee bëre moom laa la wax ba mu jógee ci Modou Anta kan la bëreel bëreew fekk ko yoon sa xaw ma wala boobu si la njëkk a bëreel waaw soo ko bëreewaat ak Modou Anta ñu noonu daan ko avec la manière Modou Anta parewul wax na leen ko Modou Anta bu pare rek du yomb waaw am na waxal boppam Yékini Senior nañ ñëw waaw bëgg naa leen vainqueur Sokh Mar la waaw ñoom ñaar mais Sokh tapet la ma wax ci moom du ma wax sax ci moom ñoom ñëpp laa yemale quoi waaw nañ baa bi jóge seen làmb qualifié Pam ne ku fa daan non lan combat la seen caaxaan ma ne vainqueur Pam ne kii nga ni noonu pour la mais ñooñu say morom loolu déggal ma teg ma non ñooñu say morom tem foofu sama bët maa leen di ñaanal jàmm seen làmb yàlla na neex yàlla na bokk ci làmb yi dàq non mën na dàq waaw noonu la demee nag mooy loolu noonu yow xam nga fi may waxee ak yow waaw yaa ngi ñooñu du combat non xam rek Lac Rose dafa am cër ci man te mooy loolu noonu bu ma di wax lu bokk ci moom waaye non Lamine nag Lamine bu ma tooñ waaye bu ma wax ay waaw wala boog yow xam nga fi ma bokk Lamine man jàmbaar laa ci làmb maanaam da nga ëpp ñooñu doole bokkuñu sax yoonu làmb nañ waxante dëgg rek te yàlla tax kon Yékini Junior nga wax waaw Diène Kaïré waaw Moussa Ndoye waaw tudd ko de moo koy tudd boobu kan ci ak kan waaw Gris 2 waaw ak Tapha Tine Bombardier ak Ndiaye Tine bokk sama yoon ak neko de kii nu mu tell si Jackson waaw bëgg naa làmb la mais nag tëkku moo ko na leer des fois da ngay interview wax ci benn mbër mu toog naan diw damaa tëkku yoruñu lu ma yorul ëpp ñu ma coow amuñu luñ def ci làmb te defuma ko kon ñooñu du ma leen tëkku ñi may tëkku nag mooy ñi nga xamante ne même bu dee benn fan sax ñoo ma ko rawee ci làmb comme classe ñoom suñu grand Yékini Junior ndax champion la tax xam naa ne day dundal làmb comprendre nga ñooñu am naa droit ñaan leen chance ndax même bu dee benn fan def doon nañ ko champion ci làmb kon ñooñu su ma leen ñaanee chance war na mais bu weesoo loolu sama morom du ma ko ñaan chance ndax dàq ñu ma bëri ëpp ñu ma doole dàq ñu ma am mobiliser waaw yaa Gora Sock dama ko fàtte woon yow du ma génne kenn ci Gora Sock mooy loolu ndaanaan la mu ngi ci yoonam maa ngi suma yoon yéen ñaar làmb la de non déggal ma la instant bi sama yoon Gora Sock bokk ci quoi maa ngi koy ñaanal lu tax non mbër la mu ngi ci yoonam maa ngi suma yoon waaw waxal leneen lu gën a rafet loolu de loolu koy dara dàqu ko déggoo ma man loolu laay xaar wala maa ngi xaar ñoom Franc ak sawaay nu mu tuddati Franc Forza waaw ñooñu laay xaar ñooñu sama morom Reug Reug Sa Thiès ñooñu laay xaar duñ dërëm Reug Reug Sa Thiès barki yàlla ñoom laay xaar lijjantiwu ma leen man dootuma toog sax di wax ci ñoom di leen neexal yoruñu lu ma yorul ëppuñu ma dara gëwuma leen bàyyiwuma leen xel Sa Thiès soo du dërëm Reug Reug du dërëm man maa ko wax waxuma di leen neexal de dama leen lancé défi lijjantiwuma leen duñ dërëm Sa Thiès du dërëm Reug Reug du dërëm bàyyiwuma leen sax xel te ku daan soxla naa la ku daanu nag bugguma la ku daanu bugguma la barki yàlla kon baax na dañoo am seen ñu leen di neexal rek di leen toogal mais defuñu ci làmb lu ma deful de gënuñu maa sonn ci làmb gënuñu ma koo tarbiyu ñàkkul nag am na ñu leen di jàppal point ñu nekk fi yaakaar ne ñoom moom làmb ji moomuñu dara daw ñu sax sama yaram damaa màgg ci côté bépp te ku ma ci jël ci ñoom dinañ xam ne damaa màgg. Boy Niang Balla Gaye loo gisee. làmb la. làmb la. ay champion lañ léegi mbër pour mu commentaire ci làmb day xaw a métti ndax da ngay yéen rek yéen war a commentaire non mais nag nit ñi duñ ko comprendre noonu ndax am na ñoo xam ne dañoo féete ci Boy Niang ñii féete ci Balla Gaye te xam nga souvent dama doon commentaire ku ci nekk ma lay waxal say qualité ñii di gisee ni ñii di moo tax loolu man général nga jégal ma ko non dama lay laaj kon qualité Boy Niang yéen qualité nga xam champion la loolu laa xam ci moom ay qualité champion la moo ma gën a xam boppam man mën naa wax ci suma bopp laaj ma sumay qualité ma wax la ko. non yow say qualité bi xam naa ko. waaw léegi du lépp nga xam de sama qualité xamoo lépp. waaw d'accord xam nga li ma ci xam tey qualité Boy Niang laa bëgg. Boy Niang macha allah am na qualité foofu laa yam ci moom. champion la bëri xeex lan la ci gën a mën. champion la. waaw am nañ ci droit ku nekk ak li nga sentir ngay wax mais man général ngay waxal. ñoom ay champion lañ. ndax fi ñu yegg ku dul champion dafa yegg. léegi dafa am lu wax ni day bàyyi Balla Gaye jàpp ngembam loolu ndax duñ ko digal. ah nit ki moom moo wax loolu donc ko koy laaj. yow en personne lan nga gis. waaw mais ci Balla Gaye jàpp man Boy Niang moom a gën a xam boppam de. li ne ci moom moo ko gën a xam.
point. waaw. kon baax na am na solo lan nga wax amateurs yi. amateurs yi seen journée bi démb bi. seen journée démb bi waaw vraiment. ak amateur ni ñu leen wuy see. waaw vraiment. waxuma supporter mais amateur dañu dem ba amuñu fi ñu toog. waaw bilaay di leen sant rek ndax tey jii ñi may bàyyi xel rëccuwuma liñ ànd ak man quoi ndax saa yu ma gëstoo gis naa leen ci 4 coins stade bi yëpp fu ma ci dem gis naa fa sumay nit vraiment te yaakaar naa promoteur loolu la ñuy xaar si ñun saa buñ sonnee yëkkati seen xaalis jox ñu rek dañoo bëgg ñuy mobiliser kon li tax nag pour amateurs yi bàyyi ñu xel doy caaxaan li may bàyyiwaat xel rek na ko mbër yi bàyyi xel lamb doy caaxaan bis boo xas-xas loog sa nawle wax ak moom ay waxi gor na nga fexe ba bu lamb ñaar na nga dëggal sa bopp mais waxu caaxaan yi ñu bëgg a jël dugal ko ci lamb daawul doxee noonu ay mbër day wor wala mbër day wax na ko sudul noonu wala wax loolu du yëfi gor bu la wóoree ni doo bëri neel bu lamb jaa yàlla may jàmm bu ma ñëwee li ma war dinaa ko def ñu xam ni loo def ñu xam ni loolu nga programmé mais taxaw dëggal sa bopp ne su ma ñëwee damay def lii ba pare bu lamb jaa jotee doo ko def loolu du yëfi jàmbaar sa waay man moo loolu noonu quoi man des fois mbër yi dañ may bett jërëjëf billaahi wallaahi kontaan naa jëf dégg naa yaa ngi waaj takk jabar waaw yow Lamine soo amee nga dimbali ma ci boo amee comme yow fi mu toll nii da ngaa nekk ci cour bi boo amee rek nga dimbali ma ci ndax ni am nga sax dama boo gisee ko mu mën a may nga dimbali ma ci yow kay gis nga waaw maa ngi xool de ba léegi mooy loolu noonu gis nga de soo gisee nga dimbali ma ci non gis nga kon ñi nga xam ne jàpp nañ ni gis naa leen ana ñu nañ wane seen bopp kon jàppoo ci dara instant amoo gel aw ma dara bul tas aw ma dara ñi lay déglu ñu ngi may bàyyi xel suñu amee nañ jug leen kon mënoo kenn yow non loolu nag xanaa du yëfu nit non instant bi nëboo kenn xol laa yor yàpp ak sidit ñaa bañan nag kenn waaw mooy loolu déedéet dama xolal Lamine yaa ngi nii man yow magoo ma te nobante nga ba Thiès dama ne te nag ñu doon nax nëbb sa bopp dama naan taxaw naan Lamine dafa sérieux doo ko gis mu wax ak jigéen ndekete yaa ngi làqatu ci suuf soxna bon xanaa ba nga taqee mais ba ngay tax loo dem ba nga ma doon nax man nga daa taxaw naan Lamine man du ma ko gis sax mu wax ak booy jigéen ndekete yaa ngi jàpp ci suuf bonjour mooy loolu Babacar dafa waxoon jënax muus kër day jàpp ci jënax kër gi kooku maye naa ko sëy na fan yii passé la doon ngénte doomam gaale yaa ma gën a xam Adja maa ngi koy nuyu kon Adja da laa wër non kooku sama rakk la kooku maa ngi moom loolu mënul dox suñu diggante ndax maanaam kooku dafa bokkoon sax ñuy jàpp ci man sama làmb di ci daan sonn ma am fu mu ma féete ma am fu ma ko féete quoi vraiment kon moom maa ngi koy ñaanal sëyam yàlla nag suñu borom def barke yàlla njaboot yi mu ko ci may mu doon ay njaboot yu am barke vraiment kontaan ci loolu waa bég ci yow Lamine yow it di bég ci waa Malika bi yëpp yëmbal benn baraak buun Kër Massar àll ba ñaax montagne bëbës xam nga di nuyu waa Daaru Cubb waa Tivaouane Peulh waa Jaxaay 1 Jaxaay 2 xam nga di nuyu waa Lac Rose waa ñàkkarop di nuyu suma waa koñ mafia bi fii nga ma fekk waa Almadi 2 chauffeur camion yi ama seen fay caara yi maquette ba gaan waaw sant naa ñëpp di jël sant bi di ko teg ci loxo Baye Sidi gaan Gaynde Bamba mafia bi yëpp bëgg naa leen barki yeneen te borom tout droit Colobane ama seen fay comprendre nga waa ñaax mbaaya bi bëgg naa ñëpp di mbëri damay ñëw sax démb gis naa ko xam nga li tax ma leen di bëggee aw ma seen fay comprendre nga tey jii dama naan ñoom Kara Doole Boy Sey 2 yàlla na ko suñu borom may ndam saa bogal yàlla na ko suñu borom may ndam Bulldozer yàlla na ko suñu borom may ndam Boy Malika amagul combat yàlla na ko yàlla may combat mu am ci ndam comprendre nga booy nekk armée non déglu moom laay mujjee kooku sama xol la sama genn wàll boo xaajoon sama yaram bi benn bi armée la benn bi général kon armée moom mention spéciale moom it maa ngi koy ñaanal ndam lu rëy waa équipe benn baraak mbooloo képp ku fa am combat yàlla na la suñu borom may ndam non kooku mënuñ ci moom dara duñ ko def dara barki yàlla fekk maa ngi taxaw ñoom duñ ko def dara te am nañ ci moom yaakaar yàlla na ko suñu borom may ndam comprendre nga di bëgg tamit waa équipe Malika mbooloo bi sama rakk Aliou Fatfat mi am ndam maa ngi ko ci sant di ko ñaanal ñun mbëri ñun ñoo far ku bëgg a dugg ci diggante mbëri da ngay sonn rek di lancer benn message surtout di lancer benn message gis nga ay nit boo xamul fañ àndee nga dugg seen diggante bu ko yàq rek yaa ngi ci erreur man damaa jóge ci ikiri ñëw ci ikiri mais wax ci bëri na trop nan leen jaam da ngay nangu ndogal mais bul jël cër bi yàlla suñu borom jox nit nga bëgg a taxaw fee ne da nga koy dindi naan ñëpp a yem ñëpp yemuñu bu ñëpp yemoon am ñu xeeb seen cër yaa ngi may dégg kon nag booy mbër yi nga xamante ne maa ngi ñoom doon na rafet démb ak bërki démb te ba tey yàquñ ci dara maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni mindeef mënul yàqu suma diggante ak ñoom kon nañ yam ñoom ñu nekk si ginnaaw di wax di yàq der nañ yam te noppi man Malika fii nit mënu ma fee xatal wala nga wax ma lu ñaaw ndax Malika mënoo fee lim champion génnee ma ci nanguwuma sax des fois ñu may jiital ndax toujours dama leen koy wax booy fi nekk maa ngi ñoom a yam kon nag ñun niñ nekkee woon démb ak bërki démb benn nit du ñëw di ko yàq kon loolu day gën di continuer Kara Doole suñu mag la ñun bëri
ñu ngi koy sant Papa Dia am na combat jël na mbër maa ngi ko ci ñaanal ndam comprendre nga boo yi may àndal nag Lamine damaa bëgg nga jëlal ma leen gars yi fii aw ma seen fay barki alxuraan ndax nee naa leen gisuma benn nit gisuma benn homme politique bu dul Laye Diop ak Mbaye Laye Diop laa gis ak ñoom Mbaye comprendre nga ak suñu grand Ibrahima comprendre nga ñooñu laa gis mais maa ngi leen di sant di leen gërëm te fii bëri nay autorités yi nga xamante ne tey bu ñu amee bis waroon nañ cee jàpp mbooloo mi des ci ginnaaw amaana bu ci autorités yi jàppoon dina gën a yomb comprendre nga loolu mooy loolu noonu nañ ko xoolaat di gërëm nag suma gars yi ñoom Papa ñoom Dev ñoom Diall aw ma seen fay ñoom Baye Sidi Gaynde Bamba ñoom Mbia ñoom Cheikh Tidiane Pa As Pape Jonn Pape Ndiago sama tëyeer yi ñoom Balla Mama boo yëpp maa ngi leen di bëgg di nuyu mafia bi sama raq bi nga xamante ne daaw ba ma ñëwee di bëre mbapat jour boobu la fekk mu wàññeeku bébé fii nga ñu fekk nii mooy siège bi vraiment bébé ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla suñu borom xaare àjjana gis nga li booy def nii kenn gënu ko woon yay ci moom man barki yeneen bi ndax moom rek moom laa ñeme woon booy ku ma ci dajal dama koy poñe téego na ko génneel lan nga yor mu ne ma g lii laa yor wala lee man nangu xaalisam ba semaine bi muy mujjee wàññeeku tëli ba lañ daje muy daw dafa sawaroon nag dafa njaxlaf bu daan dox bu baaxul sax day daw ma ne ko waa mais bébé yaa ngi daw de lan la muy ree yow soo ma gisee da ngay nangu li ma yor ñu mbalak ndekete yow jour boobu mooy suñu dernier gisee kon nag bébé maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom xaare àjjana ndax nit ku baax la woon man de mosuma fekkee ci koñ bi fu muy cooyoo wala mu dund fi lu ñaaw luñ koy xoolee kon nag ndaw la woon oyofoon na teloon naa xam ni nit di doxee ci àdduna kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom xaare àjjana quoi Vito aw ma fayam Tafa Soumaré série Sawna mention spéciale comprendre nga gars yi aw ma seen fay Pape Fall borom boiserie yaay na fi mooy loolu noonu Diall sama gars yi booy Fatick yi ñoom ngóor aw ma seen fay ñoom Bas Kaolack xam nga waa Kaolack bi yëpp maa leen di bëgg waa Fatick waa Njaay Fatick aw ma seen fay ñoom Ibou Diop Abdou Diakhaaw boo yëpp maa ngi leen di sant ñi may ñaanal aw ma seen fay waa Kër Ma Jabel waa Njaago Jëlaxaan maa ngi leen di sant sama ñaankat yi Maam Thierno aw ma sa fay gis naa ni nga taxaw ak man sëñ Lamine encore une fois sëñ Lamine maa ngi lay ñaanal jàmm gis naa sa taxawaay ci man vraiment maa ngi lay sant di la gërëm sama ñaankat yëpp képp ku may ñaanal képp ku ma ñaanal sant naa la gërëm comprendre nga Lamine maa ngi lay sant di la gërëm sama séeréer bi Basirou Sarr borom Sarr Badio maa ngi lay gërëm di la sant Lamine yow di la sant quoi ndax li nga def dafa rëy di nuyu tamit sama xarit Tafsiman ba lamb ji dese ay fan sama boy ñoom Bamba Xaadim nelawuñu ñoom Baara comprendre nga aw ma seen fay ñoom Pambeen ñoom Caayan Ba Madar borom cité péritance Ba Madar wax nga ko 4 fois waaye kooku mënu ma woon ñàkk bañ a wax kooku kenn la ci man gaan bi yu bëri la jënd ñoom laat ndooy ñoom Kara ñoom Morka sama pare bi nee nga seet si ko sama jaakatu ngooñ bi Mor su may génn làmb ndeysaan day tur xewal te mag la moo ñu yar barki alxuraan Mor maa ngi koy sant pare bi dama koy sant Ablaye Mbaye moom mooy loolu noonu nit ku baax la ndax may nañu ay billets vraiment def na geste te bu ko neexoon mu ne pare dañ maa pare rek li may def teranga bi may def naa ko yemale ci promoteur bi mais bàyyi nañu xel ñun bëri kon nag ñu ngi koy sant di ko wax nañu xaar ndax dinaa ko indil drapeau bi sama waa koñ Médina maa ngi leen di sant sama maam yi nekk Médina ak suma nijaay yi nga xam ne ñoo nekk Médina maa ngi leen di sant waa Gueule Tapée agent d'hygiène maa ngi leen di sant gaa yëpp aw ma seen fay képp ku ma ñaanal sant naa la képp ku ma limul damaa jum te xam ni xel day fattu ndax nit matul mais sant naa ñëpp sama gaa yi nekk Europe bi tamit du ma leen fàtte Alsaan borom Amérique maa ngi koy sant di bëgg tam sama gaa yi nekk Italie ñoom Modou Kane comprendre nga aw ma fayam Zungule mention spéciale barki yeneen yàlla moo xam ne mook ay soxnaam maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax gis naa niñ ma jàppale quoi vraiment non Zungule yow góor yàlla la kooku jàmbaar la maa ngi koy sant di ko gërëm comprendre nga ak ñoom Maam Cheikh Anta ñoom Edu sama gars yi nekk Europe bi yëpp maa ngi leen di béggee di leen siyaar encore ak sama benn grand Lamine sama copain la sama xarit la sama mbokk la mais dafa jël combat bi au sérieux Lamine borom France moom it xam nga ku sonn ci man la quoi barki yàlla ay yére la ma yónnee yu bari ay business yu bari xam nga aw ma seen fay waa Seras bi yëpp bëgg naa leen sant leen képp ku ma jàppale bëgg naa la Lamine di la wax lii nag nga génneel moo ko dafa am solo ndax mbër amul lu ñu koy jàppale